asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax saay su ne mbégte la ñuy am di ànd ak yéen fii ci seen YouTube Daaray Linguère ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité yi nga xamante ne moom la ñu for ci maanaam fii ci Sénégal doon actualité yi am solo yoo xamante ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen YouTube Daaray Linguère saay su ne di ngeen ko yittewoo. ndaxte actualité bi doon na loo xam ne dañ leen koy bëgg baaxe fii ci seen YouTube Daaray Linguère fi ñuy njëkkee mooy li jëm ci mbirum kaawu Serigne Saliou Thioune Serigne Saliou Thioune doon ki nga xam ne muy xalif général kullu cantaakoon ginnaaw bu mu defee déclaration samedi bi passé fële sa maanaam Touba Njurul Mermoz kër Serigne Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou Thioune woote na jàmm woote ne ñëpp nañu teguwaat ci yoon ñëpp nañu toppaat ndigalu sëriñ bi woote ne ci lu bëri ki nga xamante ne muy Moustapha Diakhaté ginnaaw bu mu defee révélation bu doy waar fële ci maanaam télé Futur Média rajo Futur Média ba nga xamante ne président Macky Sall mujj na jël dogal ci moom maanaam dàq ko ba fu mu toll nii nekkatul ministre conseiller auprès du président de la République. Moustapha Diakhaté ginnaaw loolu yëkkati na ay kaddu yu am solo yoo xamante ne maanaam kaddu remerciement la mu remercier ki nga xam ne muy président Macky Sall maanaam ci ànd bu mu ànd ak moom durant 2008 ba léegi nga xamante ne moom mi ngi ànd ak moom Moustapha Diakhaté remercier na ko lu bëri ci li ko Macky Sall boole maanaam ci gouvernement bi nga xam ne bu mu mus a taxawal ak li jëm ci mbirum assemblée nationale nga xam ne Moustapha Diakhaté nekkoon président parlementaire groupe Benno Bokk Yaakaar ak yi nga xamante ne yu bëri jaar na ci ak président de la République monsieur Macky Sall moom Moustapha Diakhaté remercier na ko bu baax a baax waaye gis nañ ne Moustapha Diakhaté moom doon na koo xam ne il s'est engagé parce que moom gis nañ ne ku ci mel ni Abdoul Mbaye nekkoon ancien ministre de la République ci tañeeru même Macky Sall apprécié na ni nga xam ne maanaam noonu la Moustapha Diakhaté doxalee nee na Moustapha Diakhaté doon na koo xam ne patriote la parce que patriote mooy ki nga xam ne maanaam dëgg lay wax ngir dëkkam dëgg lay wax ngir doomu aadama yi moom nee na mi ngi apprécié ni nga xamante ne noonu la Moustapha Diakhaté doxalee te nee na moom Abdoul Mbaye képp koo xam ne sa réew rekk moo la ñor maanaam nekkul da ngay jege président rek ngay wax li nga xamante ne saay su ne neex na maanaam président moo tax de sa si loolu tax na moom moomee di Abdoul Mbaye nee na kon jar na bu baax ñu xoolaat ñi nga xam ne jege nañ président ak li nga xam ne ñu ngi koy ruumanaat lu jëm ci mbirum 3e mandat bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy sàkku pour am ko ci réew mi kon loolu Abdoul Mbaye moo ko wax ci ay kàddu que ne kon jar na kon ñu defaat xoolaat ci lu bëri li nga xam ne maanaam Moustapha Diakhaté wax na ko bu ñu fa jógee ba léegi rek président de la République bi jot na inauguré maanaam terrain boobu nga xamante ne day daw ci biir banlieue bi mu doon loo xamante ne initiative bu mu jël la mu doon initiative bi nga xam ne président de la République jël na ko ngir lan embouteillage bi am ci kaw tali bi ndax dina wàññi embouteillage bi ndaxte gis nañ même bu dul loolu tey boo demee rond-point Sicap Mbao ak ngay dem fii ba Tëngéej côté boobu gis nañ ne ak côté Zac Mbao bi gis nañ ne maanaam train bi nga xam ne mi ngi dugg ci banlieue bi laal na foofu bu baax a baax yenn dëkk yi nga xam ne yenn koñ yi nekk foofu nga xam ne ci biir banlieue bi la moom train bi laal na ko bu baax ndaxte boo xoolee fu ci mel ni rond-point Sicap Mbao ak yeneen diwaan yi nekk ci biir banlieue bi fu tawee ndox bi day taa bu baax a baax ndax dinañ ko defar balaa nawetu déwén di ñëw incha allah loolu tamit dinañ ci gën a waxtaan ak yéen fii ci seen YouTube Daaray Linguère bu ñu fa jógee dañuy dellu ci ba léegi rek ci ibbite école yi ndaxte gis nañ ne ibbite école yi yenn école yi am nañ ay jafe-jafe ñu wax ko ak ñu bañ koo wax ñu ngi dund ay jafe-jafe loolu tamit ñu ngi ciy laaj seen xalaat fii ci seen YouTube Daaray Linguère ngeen joxe ci seen avis que ne maanaam état bi naka la war a mën a waajalee li jëm ci mbirum maanaam
li jëm si mbirum ibbite école yi ndax saay su ne nu mu koy waajalee dëgg ndax bu mu ko doon waajalee noonu ndax dinañ si am ay jafe-jafe mi ngi noonu. fu ñuy tëjee mooy artiste bu mag bi ki nga xam ne muy Baaba Maal Baaba Maal doon ki nga xam ne takk na soxna ki nga xam ne muy Rougiyatou Dramé ñu koy féliciter au passage kookee di Baaba Maal ñu leen yëgal ne takk na soxna tamit mu doon loo xam ne lu ñëpp di rafetlu la. ba léegi rek fële nga xamante ne muy pont bi ñu tabax muy Sénégal Gambie ba muy pont bi nga xam ne tabax nañ ko fa ñi ngi yëg ci ay xibaar ne am na fa benn accident bu fa am. accident bu metti boo xamante ne maanaam 3 personnes ñoo ci mujj ñàkk seen bakken accident boobu nag maanaam camion bu mag moo ko def muy camion buy yóbbu ay marchandises foofu ci maanaam pont bi nga xam ne biñ ko inauguré président Macky Sall ak président Adama Barrow yàggul mi ngi noonu. kon débat bi dañ leen koy ibbil tey lu jëm ci mbirum li nga xamante ne Moustapha Diakhaté def na ko ba président Macky Sall daal di ko dàq. mu daal di génn fële nga xam ne muy présidence de la république nekkatul ministre conseil moom mi nga xam ne Moustapha Diakhaté depuis 2008 Macky Sall lu muy def da ciy ànd ak moom mu nekkoon président groupe parlementaire fële Benno Bokk Yaakaar sa assemblée nationale. ginnaaw loolu ba maanaam seen mandat jeexee député yi président Macky Sall jël ko taf ko ci wetam fële sa palais de la république def ko ministre conseiller. kon débat bi mi ngi noonu muy 3e mandat bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi ko doon ñi ngi koy ruumaraat ci moom ba mu tax moom Moustapha Diakhaté ba mu ci yëkkatee ay kàddu président Macky Sall daal di ko dàq. sénégalais yi nag doon nañ ñoo xam ne duñu waxantu sénégalais mun naa sos waaye li muy sos lu bari daanaka boo leen xoolee bu ñu yeggee ba ci biir day nekk dëgg kon loolu ñu ngi ciy lancé message ki nga xam ne muy président de la république. ñun ñi janook yow ci caméra bi di waxtaan ak yow da nga xam ne ay citoyen lañ te réew mi dañ la ko dénk ay carte moo la fal te dañ la wóolu woon yëkkati jox la suñu réew wóolu giñ lay wóolu woon jox la suñu réew gis nañ ne Afrique fu ci mel ni maanaam Gambie ak yeneen dëkk saay su ne bu ñu jógee fitna ku ci mel ni kaawu Yaya Jammeh gisoon nañ nga dox ci protocole bu rafet yow président Macky Sall dox ci lu rafet ba nga xamante ne maanaam ba Yaya Jammeh follee ko mu ne du jóg ci siège ba yow président Macky Sall bokk nga ci ñu dox ay tànk yu rafet ba nga xamante ne président Yaya Jammeh mujj na fa jóg ci jàmm ak salaam. kon message boobu lañ lay lancer président ndax olof Njaay nee na kuy digle cangaay yow na nga fekk nga sangu ba pare ngay doog a digle cangaay te ñun wax dëgg yàlla président Macky Sall exemple nga ci Afrique ndaxte lan maanaam li nga nekkee koo xamante ne président exemple nga te doon nga koo xamante ne nitu jàmm nga kon ñu la koy ñaan ngal rek fitna bu mu jóg ci réew mi loolu ñu ngi la koy ñaan président Macky Sall fii ci sa seen YouTube Daaray Linguère di la wax ne 3e mandat bu fekkee ne jóg nga ngir def ko de dëkk bi dina yëngu te la amoon 23 juin ragal nañ mu dellu ci waat loolu ragal nañ mu amaat ci réew bi ndax sénégalais yi kenn moomu leen ñoom ñoo moom seen réew te dañ la dénk nag dañ la dénk loolu bu ko mus a fàtte président Macky Sall tuuti naa sax di wax ak yow waaye déedéet tuutiwu ma ndax dama doon koo xam ne dama doon sénégalais am carte d'identité di voter comme ñëpp bokk ci réew mi bokk ci ñuy dogal ci réew mi doon patriote na ko Moustapha Diakhaté doone ak sénégalais yi kon Macky Sall loolu lañ lay lancer ci message nga bàyyi ci xel que ne maanaam 3e mandat bul ko xalaat ndaxte am na ñu nekk ci sa entourage ñoo xamante ne dañ lay xelal loo xamante ne du la indil benn résultat boo xamante ne bu palpable la ci table bi kon président Macky Sall message boobu ñu ngi la koy baaxee nga bàyyi ci xel que ne mbirum 3e mandat na nga ko teg ci suuf te xam ne du la indil dara luy njëriñ yow mi nga xamante ne dëkku Afrique fu ci musa am fitna dem nga ci yëkkati say kàddu ak sa tànk jël avion dem régler problème ba te dellu ci waat kon nit ki bul dem di régler problème mu dëkku jàmbur sa dëkk nga bëgg fi indi problème nañ ci bàyyi xel kon débat bee ngi noonu ibbi nañ ko muy lu jëm ci mbirum 3e mandat bi nga xamante ne ñu ngi koy ruumandaat ci président Macky Sall képp koo xam ne am nga yëg-yëgu
participer ci émission bi nga xam ne maanaam ibbil nañ leen antenne bi ci seen numéro 77 701 05 80 fii ci seen chaîne YouTube Daaray Linguère. débat boobu nag bu leen neexee ngeen def ko par WhatsApp mun ngeen woote appel direct wax sa tur ak sa sant ak fi ñuy woowee nga wax sa xalaat ci loolee nga xamante ne ñu ngi koy ruuma daat ci président Macky Sall dañuy fas yéene jël auditeurs yi nga xam ne ñi ngi ci ligne bi.